Albousseyf TV Albousseyf TV fii ci Sikilo en direct ci takkusaanu Serigne Babacar Sy mu Mame Abdou Aziz Dabakh Mbaye. rahmatullah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk téléspectateur Albousseyf TV ñu ngi nii en direct ci Albousseyf TV ànd ak yéen ci gàmmu Serigne Dabakh Mbaye bi nga xam te ni ñu ngi ko amal fii tey muy le 15 avril 2025 ñu ngi fii ci waañ bi ànd ak soxna yi gis ngeen ñoom suba ba léegi ñoo nekkoon ci waañ bi nekk ci togg yi ba léegi togg yi pare na ñëpp añ nañ macha allah léegi nag ñu ngi nii nekk ci soble yi fas yéene waajal reer yi bu ko defee laay dañuy doxantu ba ci waañ bi rek jéem a interroger soxna yi xool ku nekk sa réaction xool ku nekk gàmm gi ni mu ko gisee incha allahu rabbi sama caméraman topp ma. caméraman ñëwal ñu ngi nii ci waañ bi asalaamaaleykum na ngeen def yéen a ngi ci jàmm bu baax salaamaaleykum yaay booy yaa ngi en direct en Albousseyf TV de ñu ngi lay jël en direct laaye yaa ngi direct en Albousseyf TV gars yi tey ñu ngi nii nag ci gàmmu Serigne Dabakh Mbaye ànd ak suñu yaay ju baax gi nga xam te ni muy suñu yaay Adama Lo defe naa ni kenn du ko présenté fii ci Sikilo lépp li nga xam ne nii muy xew-xew ci dëkk bi lu nekk mooy taxaw si waañ bi nekk ci lépp suñu yaay Adama ñu ngi lay nuyu di la siyaar di la laaj gàmmu tey bi noo ko dund. neex rek billaay walaay neex rek gàmmu Dabakh bi moom luñ ci moon lu ne dinañ ko ci def sant yàlla dëgg yàlla yal na yokk yu xiiwal bi yokk moon bu yokk wërsëg bi bu yàgg di ko def nag yàgg taxaw na dëkk bi dëgg yàlla car macha allah. macha allah kon dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu suñu yaay wax ko muy suñu yaay Adama Lo ñu ngi nii si waaj bi ànd ak soxna yi suba ba léegi ndeysaan ñoo nekk si waaj bi naaj bi di leen lakk lu nekk ñu koy def ngir Dabakh waaye tamit moo ko wane si dëkk bi fii kon ñu ngi direct Albousseyf TV télé bi nga xam te ni télé askan la kon yaa Adama ba léegi dañuy ñëwaat rek posé waat la ay question gàmmu tey bi noo ko dundee ak Serigne Dabakh maanaam nu ngeen dundee ak moom ci dëkk bi tey. sant yàlla bu bëree bëri am nañ mbégte bu bëri booru no fly bànneex boo xam ne daal dëgg yàlla car macha allah Dabakh bu ñu def ci Sikilo loo xam ne daal dëgg yàlla car macha allah yokku na xéyal bi yokku na mon bi yokku na suñ ko yàggoon ndax suñ ko mënoon sax sañoon sax duñ koy def at ba at semaine ba semaine ndax day yokku dëkk bi yokku ci kaw ci kanam Dabakh macha allah kon ñoo ko déggandoo loolu la moo nekkoon réaction suñu yaay Adama Lo mi nga xam te ni moom moo dirigé lépp luy togg ci waañ bi réaction yu mu wax ci kilifa gi di Serigne Dabakh Mbaye borom bés bi rafet na ñoo ko gisandoo kon ñu ngi direct ba léegi ci Albousseyf TV. duñ def dara dañ lay bàyyi nga nuyoog askan bi ak askanu téléspectateur bu Albousseyf TV ba pare ñu door a jàll ci waxtaan bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu nuyu mbooloo mi yëpp yéen tamit ñu ngi leen di dalal leen ñaanal yàlla defal leen jàmm seen télé bi tamit yal na leen ci def ci jàmm liggéey bi yal na ko yàlla barkeel dëgg yàlla kontaan nañ ci yéen bu baax a baax ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp di leen sant di leen gërëm di leen dalal di leen ne bisimilah. macha allah kon ñoo ko déggandoo imaam gis ngeen nuyu yu am solo yu mu def muy imaam bi nga xam te ni tey lépp luy wàllum jiiteeg wàllum lu baax wàllum diine ci lay dox école arabe bi ne ci dëkk bi moo ko yor ak lépp moo doon def nuyoo yu am solo yi kon imaam ba léegi rek dañ lay laaj Serigne Dabakh Mbaye gàmmu gi tey noo ko gisee ak yan réaction nga am ci gàmmu gi ak Serigne Dabakh Mbaye lan la leen apporter ci dëkk bi. alhamdulillahi rabbil alamin gàmmu bi sant nañ ci yàlla bu baax a baax di ko gërëmee Dabakh Mbaye moom mi sos mbir mi di ko defal waajuram ngir sante ko yàlla ngir jëmmu sëriñam tamit ngir màggal ko
defal ko takkusaan ngir sàkk ci ñoom barke ak ñaan loolu moo tax mu commencé gàmmu mu ngi sant ñëpp nag gërëm ñëpp wax dëgg yàlla keroog moo njëkk a seetaan télé gi nu ngeen doon waxtaane kilifa yooyu wax dëgg yàlla kilifa yooyu toll nañ ci yoo xam ne bu fekkee ne ci tànk caaxaan ngeen nekkoon duñ leen dalal ndax am nañ fulla jo toll ñoo xam ne ni ñoom tey ci yàlla bu bëgg a indi tànk caaxaan ci ñoom duñ la dalal gis nañ seen taxawaay bu baax a baax ñu ngi leen di gën a ñaanal yàlla gën leen dëgëral te yàlla musal leen cat ak lammiñ yàlla mal na ko yàlla na ko yàlla defal ngeen gën a góorgóorlu télé bi fu ngeen bëgg mu yegg fa yàlla nag kawe seen njort yàlla mal na ko yàlla def wax dëgg yàlla bésu takkusaan gi kenn ku nekk nga koy sakku si biir ndukumaan fii waaye jafe na la waaye nag moom ñaan waajur tax na yàlla dimbale ko mu indil ñu ko 6 kilos fii te ndamu 6 kilos lépp la ndamu région bi la ndamu Kaffrine la ndamu lépp dëkk bu wër 6 kilos seen ndam la ku nekk tey wax dëgg la ñu ngi sagoo 6 kilos ngir wax dëgg la takkusaanu Sëñ Babacar bi te mu ngi ñëwee ci Dabaax te wax dëgg yàlla nee na Dabaax man maa gën a am sens ci yow say mbokk ndax yow fu mu toll nii man maa gën a nekk ak féetoog yow bu dee njëriñ la tey maa gën a ëppale say mbokk ndax lépp loo xam ne ni tey yiw la yaa ngi koy xëcc mu ñëw mu may gën a jege kon ña ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla may ko fan ak wér li te bés bi tamit yàlla nañ ko gën a fekk ay ati at te ñu gën ko mun a taxawee bu baax a baax yàlla barkeel seen télé may leen wér ak wérle den baal ñu àq bu baax a baax asalaamaaleykum macha allah ñoo ko déggandoo waxtaanu imaam a ngi noonu kon imaam dañuy tàllal loxo yi rek nga defal ñu ñaan ba guddi incha allah bismillah Albousaïf TV fii ci 6 kilos en direct ci takkusaanu Serigne Babacar Sy mu Mame Abdou Aziz Dabakh Mbaye